ñëpp mën a jariñu. xam naa ne mu mel ni am na ay question yu fi jiitu ci wàllu wér-gi-yaram. dafa am menn mbokk mu laajoon ne dafay gént di sëy lu bari, muy laaj loolu lu koy waral ak lu koy dindi. maneen mbokk laaj tamit ñi nga xam ne dañuy dem ba yegg ci di foowe seen bopp, muy góor muy jigéen muy xale muy mag, dem na ci xam-xam jàngale lu koy waral ak lu koy dindi. ku am beneen laaj tamit wala nga mën a dugg ci waxtaan wi, alhamdulillah, loolu rek moo ñu fi bàyyi ngir mu gën a yaatu. bi ci njëkk, boroom xam-xam yi dañoo saxal ne nit ki buy gént di sëy, taalamaa gént la lu mu bari bari du yàq ci moom dara, ndax yàlla yonent bi nee na dafa teggil képp kuy nelaw mu teggil ko lim ko tegoon ba keroog muy yeewu, wala ki doon mag ki doon xale ba keroog muy doon mag, wala ki réer mbete bu daa xam. kon ki nelaw gént di sëy, gént yooyu lu mu bari bari bu mu ko perturber, du ko wàññi dara. gént yooyu nag dafa dem ba nit ñi di ko dugal ci la neen, naan raba koy def ak nangam ak nangam. déedéet, sa naturel. doomu aadama bu wéree dara jotu ko, fokk muy gént. ñenn rek mooy ñi nga xam ne suñu géntee génne mandi yi wala ñu gént sëy mu doon xéewal ak taraanga ci ñoom, nga xam ne doon mbugal ci ñoom, mooy saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmahin. nit alxuraan dafa saxal ne nit ñi dañuy gént, mooy góor saa bu tolloo ci musóor fokk mu gént. gént yooyu mën na gént mu jeex, mën na gént di continuer ba keroog muy am 20 ans 25 ans 35 ans 40 ans ba yemul fenn. waaye coono yi ci nekk nag mag mu gént sëy, coono yi ci nekk bu yeewoo, loola lañ tudde mbugal, ndax coono la waaye du ay rab. nit bu fekkee dafa wér dara jotu ko ba noppi muy lekk yu am sa njariñ, bu fekkente ne fokk muy gént, kon yooyu tamit ñu def ci attention ba bañ ko tuumal gént yi, bañ ko tuumal ay rab, ndax lu bari li tax mu naqaree faj dañ ko yóbbu fu mu doonut. jàngoro nag li fekk ñu ngi koy jox lu mu doonut, faj ko du yóbbu. te gàncax yi bu ko yàlla saxal pour faj loolu la. borom xam-xam yi liñ ci war a bind lépp ci xam-xam bindu nañ ko teg ko fi. kon góor bu juddoo ba keroog buy mosoo rek fokk mu gént, fokk ay gént dikkal ko. mën na gént di sëy, mën na gént mandiyoom génn. foofa sax dafa bokk ci yi nga xam ne kii mu kàllaf la. wa izaa balagal atfaalu minkumul huluma falyastasinu. nee na góor saa bu demee ba gént nañ xam ne lay nekk na mag mu kàllaf, nañuy diisoog moom di waxtaan ak moom comme ni ñuy waxtaan ak mag ñi. kon bi ci njëkk mooy point ci ñu xam ne kii mu kàllaf la. boo xasee nekk mu kàllaf nag, gént yooyu mën naa bañ a arrêté, mën ngay gént guddi di sëy. ni muy dalee góor ñi lay dalee jigéen ñi, waaye du ay rab de. ku koy faj rab du wér. waaw coono bi ci nekk rek mooy nattu bi. waaw coono bi ci nekk mooy nattu bi. ku dut nun nag ku dut nun nit ñi muy saxaaba yu tedd ya, ñoom xéewal la ci ñoom ak martaba ak daraja, ndax xañ na la ñu liggéeyal yàlla la. loolu la boroom xam-xam yi saxal foofu. waaw ku dul ñu àndoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soo géntee sëy rek coono dong la lay dikk ci boo yeewoo. waaye nag du yàq ci sa wér-gu-yaram dara ak lu mu bari bari. liy yàq wér-gu-yaram mu nit ki mooy li nit ki def ci ak yeewu. ñi nga xam ne dañuy fooye seen awra am na ay conséquences. ci wàllu science am na yeneen yu ca nekk, xam ne dañu ci dikk ci biir waxtaan wi. léegi nag gént yooyu bokk na ci li ci mën a musal nit ki mooy buy tëdd muy léemu, di faral di julli ci yonent bi, di faral di jàngal Alxuraan wala muy léemu. boobu mooy bi ci jiitu. ñaareel ba muy jëfandikoo naanaa lu bari. bu fekkee amagul soxna, bu dee jigéen bu fekkee amagul borom kër, nay jëfandikoo naanaa ordinaire bi lu bari. dana dalal sadit yi, wàññi degré bi, ba buy nelaw cerveau bi du def benn acte. ndax nit ki buy nelaw pour mu mën a gént fokk deret ji daje ci res wi. su dajaloo nag cerveau bi day am benn signal bu muy sànni, mooy war a nit ki di gént. buy jëfandikoo naanaa bi dafay dalal sadit yooyu ba gént yooyu mën na wàññiku lool.
bokk na ci tamit muy sori lépp lu koy provoqué ci loolu muy image muy vidéo muy waxtaan wu ci jëm ci wàllu sexe wala xeet yooyu mu di ko wattandiku ki gént yooyu sonal. boroom xam-xam yi daana nañu ko fajee lu mel ni bind suuratu taariq wa samaay wa taariq ba mu jeex nga def ko téere daanañ ko fajee gént yooyu. waaye bi ci jiitu mooy lépp lu koy waral ci saaxir nga wattandiku. bu fekkee da ngay seetaan télé di seetaan yenn image yi wala nga yor sa téléphone di seetaan yenn image yi wala nga di ko wax ba say cër di ko dégg wala yu mel noonu wala nga di ko xalaat foog ngay gént yu mel noonu. kon lii tax nit ki mën a jóge ci loolu da ciy génn. waaye jëmmi gént gi laa wax ne lu mu bari bari du yàq dara ci sa wér gi yaram, du yàq dara ci boo amee soxna, du yàq dara ci yeneen ak yeneen bu dee gént la. loolu mooy li borom xam-xam yi saxal foofu, borom xam-xam yi diine yi ak science. waaw waaye nag fi ñu ko bëgg a yóbbu nag jàpp ne nit ki buy gént sëy lu bari ay rab la ay àndandoo la, déedéet tolluwaay la ca des mooy coono la. waaw waaye daal li ko tàmbalee ci nit ki mësoor ba muy am 20 ans ba muy am 25 ans 35 ans moom te nekk nit ku wér dara jotu ko. wér nag su ma ko waxee mooy wér ci sa yaram, ci wàllu xel, fooy woo sa bopp, sa cerveau bi nekk ci yeneen dimension, subaa yooyu moom fokk mu di la dal. ndax yaram yaxa ko composé ak yàpp ak deret. noo gën a wéree gént yooyu mën na laa yomb, noo gën a baree ndox ci sa yaram gént yooyu mën na laa yomb, nu say sidit gën a tànge. ndax loolu sax du dal yenn mag yi, xale rek lay dal lu cëpp, donte dana dal mag nag, waaye bu dalee mag tamit na xam ne loolu fitna ja ca nekk mooy la ko ci yàlla bëgg a teg, loolu lañ saxal. waaye xale yi li ëpp lu muy daal ndax lan seen deret dafa nekk deret ndaw. waaw manquéwul dara, am wér, suy tëdd bu chéru bi amee benn image ci lool rek fokk mu gént. waaye nag ànd ak loolu lépp lu naturel la. kon li koy dindi mooy bokk na ci di baxal naanaa ji di ko jëfandikoo, te moytu lekk yi nga xam ne tamit dafa bari protéine. soo bëggee di lekk ndawal tout le temps, di lekk jën yu baax yi tout le temps, di naan meew tout le temps ba noppi ne doo gént, loolu mënul nekk. wala sëgg ci téléphone yi lu yàgg di xool yenn image yu rafle yu ba tey mënta ne. loolu ci gént nag mooy li ci nit ki fooye boppam. fooye boppam ban àtte la ci lislaam am? góor jigéen mooy nit ki fooye awraam ba yëg boppam. lislaam joxe na ci ay àtte. bu dee ci ngir imam Ahmad ibnu Hanbal xañ na ñoom ñoo ko daganal, ñoo xam raison yi tax ñu daganal ko. suñu demee ci téere bi ñu tuddi al-Kabaa'ir, imam Ahmad mayoon na ko ñi jàng xam-xam nga xam ne xañ na soxna du leen yomb te day yëg seen bopp, ñu bañ ñu dem di mooy ñu daganal leen ko. loolu ci ngirum imam Ahmad mais newul ci ngirum Malik, te nag lu yàgg ci jamono la, ba ci ba lislaam di door a tàmbali ba léegi mi ngi fi woon. waaye salaay salaam teeloon naa joxe avertissement ne ku yëg ci yenn góor la bu dëgër mën a yos na dem denc. su ko mënul nag nay woor, ndax woor gi muy woor dafay, boo gisee woor ñu koy digle dafay raye sédit yi ba du jëm ci loolu. nay woor loolu. kon kii gént kii def leneen bu ñu faral di woor tamit, woor googu bokk na ci li ma dox seen diggante kii fooy boppam, bokk na ci liy dox diggante kii gént yu di sëy. fooye bopp googu nag bu dee ci wàllu science moo xam ne xañ na du ma ci sori, waaye ci wàllu xam-xam moom dafa bokk ci yi ñuy tere. waaye tere gi nag àggul ci dafa xaraam, loolu foo ko xaay ñoo ko at. bu fekkente daf laa tee julli baa mu teelaa woor suba day xaraam, loolu borom xam-xam yi wax seeni wax la ñoom. waaye ki ko bëgg a baax nan lay def ba ko bokk na ca wattane ko image yu bon yëpp, ndax mënoo di fooye sa bopp bëgg koo bàyyi ba noppi dëkk ci téléphone yi, dëkk ci site internet yi nga xam ne yu rafle ñoo fa nekk, subaa mënoo caa génn. ndax image yi ñu xool muy image yu rafle, góor di xool image yu jigéen bu rafle wala jigéen di xool image yu góor bu rafle, kooku mënoo jóge ci loolu. te loolu dañ koy tere, lislaam da koy tere. xool bépp image pour am ca bànneex, lislaam da koy tere. min kulli suuratin ala tisaas, lépp loo xamee ne image la nga xam ne danga koy xool, lislaam da koy tere.